dama choqué am naqar bama gisé tay ben papa di joy domam bu am 18 ans 17 ans 19 ans mu wax ke ne dom juma deggal dom ju nangu jang kenn musuko ye jogal jang dom jo xamna ne 5 premiers yi musuko genn day papa jojo pet na dom ci lan ci xexo politique tax mané yeen tout tank yi bañ len bép xétu manipulation les manipulations la gisulen ci depuis 2021 ba légui gisulen ci xex yé day gisulen ci kenn ko am 40 ans ku ci gañ ay xalé ndaw rek no ci gañ donc nak ay politiciens yi nga xamna né ño xamna né tay ay mal intention lañu am jappé ko né ab réew nit mën na ko gagné ci xulo wala ci xex li xew ñun ñep ñoo ci téga do suñuy bëtt yoon woowu baaxul